Merci beaucoup, salam alaikum. Ñi ngi fi nga xamanteni moy diwanu Yamatoñ di nga xamanteni ñi nga xamanteni moy seen radio leader radio Askan wi nga xamanteni moy radio Kasuma FM la radio leader radio la paix et le développement de la Casamance bi nga xamanteni ñu ngi koy amal chaque fois li nga xamanteni moy reportage fi nga xamanteni moy diwanu Yamatoñ tay ñi ngi fi nga xamanteni moy place Khadim Meng ñew set ci ko na waxtane ak mom li nga xamanteni nan la wajale li nga xamanteni moy phase demi finale entre Sénégal ak ñi nga xamanteni moy Burkina ay ci kalam ci la dañuy dugg dem seen ki nga xamanteni moy Khadim ñu waxtane li nga xamanteni moy nan la wajale match bi ak nu mu wajale final bi ay ci sama cameraman top ma ñi dem yow ci moy place Khadim Meng ila ñeu sessi ila né nak liguey bi sendu baax baax ila la ci tay rek nga xamanteni moy radio Kasim FM ñoo la setti pour waxtane yow li nga xamanteni moy phase demi final du Sénégal nan nga jangate match bu tay bi ak lo ci mëna wax bon en fait ñu ngi ni ñu bu baax di wax né ñun ñëpp ay sénégalais hein citoyens sénégalais lañu kon Sénégal bi football ñun ñëpp dañuy supporter ndax amna luñuy xaar lo xamanteni ñëpp bëgg nañ ko bon Sénégal yëpp namu nañ ko bi passé dem nañ ba final ñu perte yalla def ñu ñuat ba demi final bon en fait ñun ñëpp sénégal yëpp ñun ay supporter lañ xam nañ liñ bëgg wa japp na ni joueur yi ñu di gëna xam liñ bëgg ndax bo xolé suñu quart de final bi passé gagné nañ waye dañu wara bay xel départ bi niñ té paré won baxul sénégal yëpp dañ leen critiquer nan leen li gën non football baxul sénégal équipe baxul du dem fenn bon en fait yalla def ñuy taxalé di taxalé di taxalé ba ñëw 8ème de final do carver après ñu ñew am quart de finale am djiné xam nga am fofu escort gaay commencé ziblé bon bo xolé joueur yi seen bi sax ci vestiaire bi ñi ngi doon wax ndax ku melni Diallo boy Diallo mi ngi da wax naan te xolal mom mi ngi soga ñew kan waye mi ngi mom mi ngi melni mom mo gëna mom yag na ñew kan sax yag pet te mom mi ngi soga ñew mu wax gaay ne len bay len xel ci ginaaw dañ ñu do wax ñun xamuñ dara bay len xel ci ginaaw ñu wax ñun xamuñ dara légui en fait ñun defaguñ dara ñun mi ngi melni sax ñun commencé guñ ci match bi bon lool non ñun ñun ay supporter bu ñexé mëna ñoo ziblé né wax na ñun dañuy do gagné nañ affaire yoy waye ñim joueur yi ñim chaque jour ñom ñi ngi bay seen xel na ñom defaguñ dara ndax xam nañ sénégalais liñ leen xaar ndax bo xolé sénégal bu ñëk la dan football quart de finale demi finale seen dañu ziblé dëkk bi yëpp yëngu waye sa bi dem nañ quart de ba demi finale kenn yëngul té japp na né demi finale bi sax tay inshallah même buñ gagné kenn du ziblé ñun lu ñuy xaar moy dem finale djel ko bi indi ko ndax chaque jour tuwa bi dañu wax ne senegal moy favori moy favori moy favori favori bo xamanteni chaque jour dang kay wone deug la mën nañ tek bal dawal bal bi xam nga collectif bi yep am waye dafa am li nga xamanteni moy moy ñu manké moy lan ki bi ak dafa wara deugal leg jour yi dañuy nonchalant quoi bon en fait dañuy wara deugal muy la mayo joxe affaire bi ba mu jeex tout bi lan rek mo ko mëna jox moy gagné match bi football bi baxna football bi baxu do ñun lañ gagné rek ñun 1-0 match bi bi planti le dugé amul problème ñun lañ gagné ñun lañ gagné même final bi xolal buñu albi bi sati won sax ñu gagné ñu jël coupe bi bëgg nañ ñun lañ gagné ñun coupe bi rek lañ soxla xam nga ñun bëgg nañ maye bi am vidéo quoi am étoile dafa mais imagine toi équipe mag depuis 1960 ñu am indépendance ba légui ñi ngi football mënu ñu am coupe suñu maye chaque jour maye bu gën gëna rafet té mënu am sa ben étoile mais quand même nañu jappalé ñu joueur ñu mëna jappalé 5 milliards lañ leen jox pour ñu dem mais ñom buñ démé liñ wara def ñom xam nañ ko ñun dox deug la ñun support rek nañ mën waye ñun seen ginaaw ñom di leen dolal ci lepp comme nga kon ñom ñoo wara muyel ma xam liñ bëgg ñu jappalé ñu xam nga ko su gaay ñu koy sani xel waye man légui rek ma blamé ko waye légui rek mu kélé ko suñu gañala la def buñ faté deux changements ku nekk dafa duggal jerejeuf ay te deug ngeen lolou nga xamanteni moy reaction ki nga xamanteni moy Khadim Meng tek nañ ko fi nga xamanteni moy placeum wax na li am solo ci li nga xamanteni moy depuis 1960 ñu indépendance ci Sénégal ba tay suñu mayo yaangi ni dañ koy sol di genn dem fu ne ñeneen ñu ñun ñoy meilleure équipe fi en Afrique ba légui mayo mu ñu am étoile te deug ngeen lu Khadim wax cameraman top par ma ñu dem ko li keneen yow merci beaucoup jerejeuf Khadim.
merci beaucoup batay radio kassoumé fay ñi ngi fi nga xamanteni moy diwanu bukot match sénégal bi lo ci gis sélection ak nokoy wajalé té ñi ngi ni ñëw nañ fi nga xamanteni moy ci mel bëreub liggéey gaay ci suñu papa suñu xarit suñu andi jamm li nga xamanteni war nañ ko mëna waxtaan ak mom li nga xamanteni moy kan bi ñu ko gisé ak ni mu wajalé li nga xamanteni moy suñu demi final dal moy sa xalaat ak sa réaction ci li nga xamanteni moy wacc li di demi final bi ñi wacc à partir de 19h yo lu sa réaction ak sa xalaat ci lion yi wa ki nga xana dalu sa yalla rek quoi parce que bom ya ko prépare demi final mom xana bo ci fa tomi fi insa bu fane pression bu yor nek ci yow xana di ñaan yalla rek gagne am demi final bu sel jallu demi final am sur premier sac lolou la ñu ñaan yalla quoi yalla defal ñu ndam en tant que passion du foot lolou la ñu ñaan yalla quoi vraiment équipe mo am nañ ko insa yi ni am ñu yaakar ci ñom vraiment bo wone ñu xamne karma vraiment tay wone ñu mëna dundal ñi ben affaire ñu am yaakar ni coupe bo war rek sur premier sac tay ko yoon bu dañ ko wara wessu ay nan yi ñi la ñoon bi ko dañ ko wara wessu jamono ji insa yi ni ku ñi ñoon amato li ngeen lamb leg waaw xam fi nga jëm da ko dem gele rek mom la ngi ñaan yalla quoi insani ñom seul moment insani parce que équipe fides carénage bi équipe fides suma équipe bu ne wara jaaxal du cameroun du égypte burkina bi sever dina metti quoi mais gis na ci ndam bo xam nga niki boy ñaa bu ne force da ci gisal yalla mais ci gis gis lu gis kéro lu ñu woné ci marché contre guinée équatoriale tay yokuté rek xam nga la dañ ko wara yokuté touti rek gëli ndam li dem final yalla dafa ci ndam am suñu premier sac yo tok fété ko par am touti pression ya ma gëna xam da nga pression mo mënul ñak parce que ñun yëpp dañ bokk ci supporter té buñu sañon tay dañu son di dem ci ay demi final yo demi final instant lén rek nañu soxla moy dem ñu jël rek sama cameraman dina nga topal ba ñu gissat jallu ci bi jëla yeneen sénégalais yi fi né laccé ñu sen réaction ci match bobu ñu nga gissat ki nga xamanteni momi sol mayo yow drapeau bi jaay li nga xamanteni moy drapeau sénégal def mayo bu blanc di wajjal li nga xamanteni moy demi final bi tay bi dina nga laj noy noy wajjalé final bi demi final tay wa inshallah lepp mat la lepp mat manam do lepp mat na amuñu blessure amuñu positif lepp négatif ñepp nek en forme machallah amna ñaar ku bi réñu inshallah mais lo gis chaque année ñu ñu dañuy dem ba final quart final demi final non non té même langue la sénégalais di wañu sénégalais manam min nañu won ñu dess moy lén mo ñu nak mo ñu ci wax sans rien modes sans rien modes ñu def lu ñu mëna sans rien modes sa dene afrique ragalu ñu kenn ku fi tek ku fi deug dal ñoko mëna sans rien modes man loola gom quoi et puis des inshallah les sénégalais sur seni mayo di wajja li nga xamanteni moy demi final bu tay bi à partir de 19h ñu gis señ bi mom mu def mayo bu baax ñu nar ko laccé lu xalaatam tay ci préparation demi final bu tay bi préparation bi di ñaanal gayni rek yalla moy len ndam di coupe bi ni dal suñu borom moy may ndam mu jappalé len di wax xalé ñu baye Ali Cissé wax ju bari ñu koy topé waaw di ñaanal équipe bi dal ñu indi coupe bi ci carton yalla wol met na tamit am rek ñaan lañ man quoi gayne ñu gorgol aussi ñamit jom ak fulla xabar gu mat seuk wanene ay gayne lañ woné ay gayne lañ do yow leg yow yow lan nga mëna wax tay suñu classement tay lan lañ waro mëna tay classement bi par rapport ak ñun li ñu gis doyna suñu xel quoi bi mom bëgg nañ ci victoire ci ko sol nañ ko bi pour ñu ci Sénégal aussi coupe bi mom ya ko dañ ko wër Sénégal depuis xam nga ñaari at ba légui may moy lolu mais ren moment yene na ko Sénégal quoi pour ga jël coupe di ñaanal équipe bi mu am ndam rek c'est coupe bi dañ ko soxla quoi té bëgg nañu mu ñëw Sénégal kon namu lool ngir yalla rek bëgg nañu gaay def lepp lu ñu mëna
pour benn match bi rek ñu egg final après ñu lijeenté ko jël coupe lool rek la ñuy ñaanal gaay sama amul luma leen di wax dam leen nan tay ñu buñu jëwé rek ñu xamné tay Sénégal bi yépp ñu seen kina waaw jox nañ leen confiance totale té ñom bon ñom lu ñuy wax ñom ñoy favori té favori bi dañ koy jël ñu téggé ko néle ñu ñëw andi tay ay goor ñu wolé seen bop ñu gagné match dina metti torop mais effort bu ndaw rek dañuy jaar ci kaw Burkina man lool gëm na ko fa té gëm na ni yalla dinañu may ndax tay man lima ci yaakar mom 2-1 da waaw waay Sadio Mané mom liñu xaar ci mom ngir yalla nako def rek waaw na pass duggal na duggal na pass aussi waaw loolu lañu xaar ci mom mo gane gi mais Aliou Cissé mom liñ koy wax mom liko war nako def rek waaw limu tégalon marché bi passé mom loolu mom baxna mom bëssu victoire la quoi dañuy ñaan yalla affaire yi gëna yomb su ñun rek waaw yalla may ñu ndax bu sédd bu ci bari sédina Mohamed quoi waaw ñu jëw ko ci fair play ñu gagner ci logique aussi waaw loolu lañuy ñaan yalla quoi yalla nañu yalla may ñam tay sénégalais yëpp soxla nañ ko quoi yi sa dëkk bi yëpp gaay tak nañ drapeau yi gaay ngi supporter bu baax légui ñi ngi ñaan yalla gagner naxam ko Burkina 2-1 ci kaw loolu nañ ñi ngi wax Aliou Cissé bu def classement bu baax mu ngi gis wa Burkina ay xalé ndaw lañ yor ay xalé ndaw la Burkina yor mu neuy jé 90 minutes duñu son ay loco lañ yor ñin ay grand joueur lañ yor yo xamné ci grand championnat lañu football ñëmew ñu tangor bi bu calculer lolu encore ci bir classement bi ñu def ndank ñu xamné ni football légui dafa développer trop boko naré juger trop da ngay am problème wa ñi ñaan yalla rek ñin ñu gagner quoi supporter yi bu dé tamé dem na sens contraire ñu mëna maîtriser ñu muñ ñu xamné bi du suñu wërseuk ñu wërsek mo ci jotagul sa ay joté day yomb wa loolu lañu ñaan supporter ñepp gën supporter bu ñu gagné ñu gën ñu supporter niñ ko wara supporter ñu baña yak dal bu ñu gagné tamé ñu maîtriser ñu muñ ñu xamné ni dafa jotagul rek loolu la wax Kasma TV ñoom ñi ngi leen di déglu ñi ngi leen di gis ñi ngi leen di sétan ñu tam ñi ngi leen di ñaan ñu gën naka encore japp ci liggéey bi ñu xamné ni jappalé nañu bu baaxa baax légui ñi ngi gis affaire yu bari ci bir Cigane Sport yo xamné mënu ñu ko won gis ñi ngi dégg tamé information yu bari yo xamné ni pour ñu doon dégg ko problème la amu ñu won radio légui gis nañu radio yu bari nañ fi ñi ngi naan wa Kasma TV seen liggéey rafet na ñu gëna gorgorlu am yoré dem ci kanam ñu am ay télé yu bari ay radio yu bari demi final bi inshallah yalla dina ci jappalé parce que ñun mom comme on a tous les atouts suñu gaay yëm ñoo nañ amul blessé machallah amna yalla dina def ndam inshallah waaw comme d'habitude parce que man crainte ru ma té xamna ni li maam duluma bet de premier tour waxon nako Sénégal bu mu dem xamna ni deuxième tour bi attaquant ñi ngi duggal té engagé ñu bi yu bari inshallah yalla bu baxna non coaching bi man mom Aliou Cissé man duma ko blanc certes lu man mu ngay def gaay peut-être critique yi bari na torop mais kérok jenguna mu am mu def coaching gagnant je crois que bah ni torop wa di len gëram di len sante bu baakha baax di len wax ni len ci ko ci kanam allez les lions allez ah Aliou Cissé nak dañ lay wax ni len ñun jigen sot fim nek ni dañoo paré nañ fim nek ni pour sétan li nga xamni lool nga wara liggéey bu rafet bi nga xamni ni am nañ ko yaakar ci yow pour nga liggéey ko pour li nga xamni ni tay lions yi fuñ dem rek dañ fi am ndam ndax ñun fim ne ni ñu ngi paré tej cantine tej lepp dem tok fasiyene yakarlo ak yeen di set dama len di wax yeen doomu senegal yi yeen yi nga xamne yeen la senegal yakar am sien confiance tay ji vraiment dama len di ñaan lepp lu ngeen mën def len ko pour vraiment content lo sen wa rew content lo sen dekk ndax ñu bobu yakar lañ am ci yeen xamne ay lion ngeen te lion yi mom fuñ len sent fu nek dañ len wara gis war len am kon gatché ngalama yeen ci kaw ci kanam akasuma tv vraiment dama len di ñaanal jamm di len ñaanal avancement ndax fimu nek ni tay ñoom li yombul dem fekk nit ñi set li ñi sentir ci li nga xamne ni mo am tay gi set seen bëgg ci li nga xamne loolu lañuy def set surtout ci li ngeen di def ci développement au Casamance fi vraiment dama len ci féliciter di len ci encourager xamne ñaar ak ñett buñu meloon di yeen tay Casamance day développer ndax da ngeen di woon nit ñi ci défar di woon nit ñi ci ñeek di woon nit ñi ci paix surtout waaw vraiment di len féliciter di len encourager ci loolu depuis début compétition bi kan bi ñepp ngi japp ci supporter ñun dal ñu ci ginaaw lion yi en tant que citoyenne sénégalaise ñun dal di jaajeufal lion yi bu ko wax ci di len ñaanal yalla ñu am ndam kan bi ren inshallah bu ñew sénégal mu doon mbektelu ñepp te tam di wax sénégalais yi nañu may coach bi Aliou Cissé jambar la ak équipe am franchement
lepp rafet na dal ñu dal ci kaw ci karam ci lu bax ci gay ndey wa di leen ñaanal rek ñi gëna gorgolu rek wa ndax mbam li mom bëgg nañ mu ñëw Sénégal wa Aliou Cissé aussi mom tam ma sha Allah wa di ñaan Yalla ñu gëna gorgolu rek ndax fu mu toll ñepp bëgg nañ ko bi ñëw Sénégal wa ndax ndam li yoy moy ndamu Sénégal wa lool lañuy ñaan Yalla def fi jamm ñepp contane ñu bëggé ko fété ko fu mu toll bu heure bi di jot rek ñun ñeppay wacc wa ñun mom wax deug yalla dañuy sétane match lé fu mu tollé dal dañuy xol ñom instant yi fu mu toll luñuy bëgg rek lañ bëgg wa bëgg nañ buñu nekké ci terrain bi aussi ñu def feu et flamme ndax ñun ndax xol ak ki nga xamné day xey suba li affaire match la deug la fair play la ñëpp dañuy contane pour ñu am ndam mais imaginer nga bay sa liggéey tej lepp pour ñom kon ñoomit war nañu gorgol wa fu mu toll ni loolu lañ bëgg wa dañu fexé rek andi ndam du Sénégal tay gagner rek lañ bëgg gagner rek coupe dal lañ soxla légui wa finale yi ak demi finale yi mom légui xaw nañ ci son wa coupe dal lañuy xaar ci suñu gaynde yi nak té nak ñun lepp luñu war ci préparer len di len nek seen ginnaw ñong koy def wax bo xolé tay amna changement ak match yi daan pass demi finale daan pass ñepp dañ daan xey sol ay maillot Sénégal mais dem nañ ba amatu ñu yaakar gis nga tay ko gis yirem la sol naturellement waru dawul démé non kon légui kon xam nañ ni légui xaar ci ay demi finale final coupe lañu soxla wa ñu dimbali ñu ñu coupe bi coach bi donc tay sa diglu na ay réaction ñu nan ñaar ñu mëna dugg moy Ismaïla Sarr ak ki Kouyaté nenañ ñu défaat comme kérok mais non non tay du match échec match duggal le match door la tay du match échec door nga ñib bi kon dañu wara fexé ñu dugg def premier ki bi pour ñu gagner coupe bi indi lool lañ soxla quoi ci kassama yi mom parcal site internet ma neex la donc abonné nako ma ngi koy suivre tout temps voilà ma ngi leen di jaajeufal seen liggéey jëm ci kanam waye ken du Aliou Cissé waaw dafa deug yalla lepp li nga xamné def nako ci match bi rek mais gis na ci sun bop ndax bo xolé bu man match bi melni Cap Vert bobu nim ko doxale ma sha Allah waaw coupe bi ma sha Allah ci top biñ melne ñu nak dina cotorial bo gité ci changement bi ndax bo dé xol bu Cap Vert bi dafa duggal Bamba Dié rek mais Matip changé ñu ñëwaati bu melne Guinée Cotorial bi bi ñëw Cheikh Pyat la ma dafa dugg rek mais mu changé Matip kon fofu problème ku fi le course la ndax bu done course bi xamul réglement bi kon bu ñëwé fofu non ñoo li duñu duggal mais kon fofu non amuñu dara leen lo xam dañ koy wax suñu course bi diko gatte ngalama rek te xamne amna solo trop waye di siaret suñu dom baaj ma sha Allah ndax gis na bu ñëwé nim santé makki bi Ismaïla Sarr ndax yakamti won na ko Sénégal ñëpp ko yakamti won mais du équipe dengu de mais Sénégal supporter ñëpp ko yakamti won ndax parce que bi dafa dugg rek mais ñëpp sen xol dafa sédd waaw kon Ismaïla Sarr ñëpp ko yakamti won ci biir ak ku melne Bamba Dié ak Cheikh Pyaté ay Koulibaly ak Nampris Mbendi ndax bo xolé momit dafay suul am solo lam solo koy suuy ci biir kon dafa yakar ne équipe Sénégal bi mais nek na équipe bo xamné tay dañ nan bu ko ñeneen yoron bu ko benen course yoron bu ko benen course yoron ba Aliou Cissé mi ko yor yakar na gisuma kenn ko fi tane en plus bi ci top dafa dugg rek ki ni ñu tuddati Cheikh Pyat ndax bi nga Aliou Cissé saati ci bi Maxi mu ñe dafa saati Maxi n'est-ce pas lool ñepp tane seen beut kon instant bi ni lén rek lañuy wax di ñaan yalla suñu borom may ñu ndam ndam lo xamne du am bénn vérant tay taxna bu soobé yalla suñu borom nit dinañu ko may wa di jaajeufalat Sénégal yépp di lén remercier bu baax baax té ñu supporté bu baax soa Casamance wa Tigane Sor ñepp mom bo bien xey tay ko gis mi nga soy may Sénégalam garde drapeau Jakarta Mani ba ci Ambila Mani ñepp di supporté Sénégal parce que ñun suñu équipe lañ am amuñu bénn équipe kudul Sénégal Sénégal rek la mëna am mom rek la mëna super di ñaan yalla suñu borom yalla nañu may ndam lu kawé suñu jott wa radio Kassoumé mom di leen gatté ngalama rek ci seen liggéey bu am solo bi nga xamné mom la ñuy doxalé ci Sénégal bu né Sénégal it fi nga xamné fi la ëppé doolé fu melni Tigane Sor ndax ñi ngi ci gis seen bop bu baaxa baax lépp lo xamné ñu ngi koy jallalé di nañ ko xol ségg ko ba mu rafet ba do am benn problème te da xamné du ci dara lo xamné buñ ko jallalé day gis dañ ci gis lu leen metti mais ni koy jallale dum ko def baño jallale dañ ci am préfulaire nañ lo xamne tay budé ci walum diiné di ci jarignu budé ci walum ada ci walum kini ada di ci jarignu kon kasumay amuñu sen fay
yalla na yalla fayal sen bop te lepp li nga xamne ñu xey senti radio bi yalla na ci yalla suñu borom bi jappale ba def del kawé sen jor di la wax gatt nga la ma jere ngeen jëf ba tay ñi ci nga xamanteni ma jël la ci ko ba tay ñi ñi ci nga xamanteni ma sénégalais yi so sen bay mu wajjal la ko ñu ci na ba tay ni ta parti 19h